Alhamdoulilah TV. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. da nga fa dolliko ak dolliku godu reccu la aduna ak alakhirah sallallahu alayhi wasallam dafa ne mboolem daje bu julit ñi daje te fatali wuñ fa yalla julli fuñ ci yonent ca daje ba ak perte lay doon bis ba nga xamé ne jaam bi mu ngi waaj di jóge ci kër gi di dañ lépp lu fi nekk di dañ jaam bi waaj fas fi yéene jóge ñu di ko wan fépp fu mu jaaroon ak lépp lu mu defoon ak lépp lu mu façon ci xolam bërëb yooyu bokk ci li gën a woyex fi nun nu defe ne amul solo te mooy bërëb bu nu toog daje fa ba jóge fa ku nekk dem te fàttaliku wuñ fa yàlla dolliku wuñ fa ci lenn bërëb yooyu dana bokk ci perte yi gën a metti yoo xam ne doomu aadama bi dana ko jooy dana ko naqarlu dana ko réccu ndax nit ki bu fiy jóge xam na ne lépp lu mu sonne woon ba am ko fi dana ko fi bàyyi keneen a koy jëriñoo waaye du doon moom mu xam ne fa mu jëm rek la mu fa dawal la fay fekk te du fa fekk leneen bu fekkee ne bindeef mi def na xelam ci loolu ko fàttali ko léeg-léeg bañ koy fàtte ak dundam dana barkeel ëllëgam dana neex ndax waxuma bisu taxawaay ba ca pàkk bu leer bu tàlli ba jaam yépp di daje ñu xëcc jant bi ni ñu koy faral di waxtaanee rek ba mu jege bopp yi lool yuur yi di xet nit ñi xuus ci seenu ñaq lu jiitu bis booba diir bu yàgg nit ki dana ko tëdd ci bàmmeelam tëraay boobu mu tëdd ci bàmmeelam mën na neex mën na naqari mu ngi neex ci ku ko mësul woon a fàtte di ko fàttaliku di ci def sa xel mu ngi naqari ci ku ko fàtte rek def ci sa xel mbiri àdduna rek àdduna sax suñu borom bi mu ko bindee it dafay lu mu jublu mu am di wéy ba waxtu wam ko àppale namul muy kër goo xam ne day ràpp dara dootu fi nekk feek dig ba ñëwul loolu tax mu sant jaam ñi nañu liggéey àdduna bi ngir nam ci àllaaxira liggéey àdduna yéene ji rekk ci am solo boo dee tabaxal sa bopp kër da nga yéene dëkk ci di ci jaamu yàlla boo fi jógee keneen ku ci dëkk keneen ko dox ba agsi fi lu fi nekk ci xéewal ku ci xéewlu ci ndox mu muy naan ba ci ker muy taxaw wala lal bu muy toog nga yéene mu di jaamu yàlla mu doon ak jaamu yàlla saxaaba yi noonu lañ defoon dañoo liggéeyoon àdduna ngir am alaxira moo tax ñu xeexoon li tàmbalee Makka ba ci sunu géej gi ñu tuddee océan Atlantique xeex ngir dugalin ñi ci lislaam xam nañu xamuñu ko te ñàkk koo xam gi daf leen di lor xam itam ne ñi dox diggante nit ñi ak diine bañ ñu tuub nekk yéefari Màkka yi ñu ngi jàpp ci loxoy nit ñi di leen xëcc jëme safara ñu bañ loolu am suñu borom sant leen ñu xare ñu dale foofu moom Espagne moom lu bari ci Italie moom lu bari ci France walbatiku dikk bu moom Afrique du Nord walbatiku jublu penku ba ci réew yi nga xam ne yépp l'islam àgg na fa bari ci ñoo xam ne amoon nañu ay millions def ko ci yàlla rek toog rek di xaar yàlla doyloo yàlla def ko muy seen alal di seen wërsëg di seen am di seen lépp jullit ñi noonu lañu war a nekkee ci àdduna bu ko defee duñu réccu lenn waxtu wu ñu deewee bañ koo fàtte nag ci la tàmbalee bañ a fàtte gi itam li koy waral mooy fàttaliku gu bari gi lu mel ne béréb yi ñu toog te li ñu fi tax a toog du dara lu dul ngir yàlla ak yonent bi ak fu ñu yaakaaree lu baax
buñ fi jógee dégg fi loo xam ne lu toll ne bën pusa ci fàttaliku yàlla ci yëg kàttanam ci fàttaliku ëllëg jóge na ci jataay bi dugg ci suñu xol daanu ko gërëm waxtu wu ñuy génn àdduna daanu ko gërëm waxtu bu nekkee suñu bàmmeel daanu ko gërëm waxtu wu ñu dekkee jëm ca bis penc ba loolu nag jaam lu gàtt lay nekk ci àdduna lu gàtt gàtt waxuma àjjana ku fa dem wala safaan ba nga xam ne doo fa jóge ba mukk waaye bar sax rek te mooy diggante fi nit ki fi ñu ko defee ci bàmmeel ba fa ñuy dekkee kenn xamul ñaata junni at la suñu borom rek moo ko xam tabaaraka wa taala ndax nee na laa taatiikumu illaa baxtatan saa buy taxaw day bett nit ñi rek amul benn màndarga bu nu xamal ne ëllëg la saa di taxaw wala tey ci ngoon la saa di taxaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dana fekk nit ñi wàcce piis di ko meetare duñu àggale gis ko tabax mbalkaam bay raax du àggale ñu ëf bufte bi ci diggante bi xam ngeen ne wax nañ ko ba tàyyi ci ay waxtaan li tax deewu bett ñu bari ragal ko dañu dul xam fu mu fekk sa xol tollu fa te yamutul maru ala ma asha alayhi wa yaxshiru ala ma asha alayhi ala ma mata alayhi nit ki melaw wi mu dee buy dekki ca melaw woowa lay dekkee réew mi nu nekk nag di Sénégal suñu borom def fi lu mu deful fu bari ci réew yi jullit ñi boo fi jógee réewum jullit moo dem muy ci réew yi naar yi wala ci réew yeneen làkkat yi li ngay gis ci jàkka ci Sénégal doo ko gis ci benn lim liy daje ci mbooloo ci jàkka ju nekk ci Sénégal doo ko gis ci beneen réew ngëm gi ñu gëm ba képp ku ñu yaakaar ne am nga yàlla ñu xër ci yow attan laa jox seen lépp ngir jëmmi yàlla boo génnee Sénégal bala nga koo gisati daanaka doo ko gis te nag ñi fi nekk ñu du leen tuddee ay sëriñ maanaam ña fi nekkoon ci jamono yi weesu tënk nañu nit ñi ci lislaam ba leneen lu fi ñëwit woote leneen lu mu doon lu dul lislaam duñu la wuyu murid yi boo leen wooyee ci lu dul si Ahmadu Bamba duñu la faale Tijaan yi boo leen wooyee jëme ci Alaaji Malik Abdullahi Ñasak ñu ci topp duñu la wuyu Qadri yi boo leen wooyee jëme ci lu dul si Abdul Qadir Jilaani Cheikh Sadibou ak ña ci des duñu la wuyu loolu nag nit yàlla yi la ko suñu borom def ci ñoom ndax dañ ne wa inda zikri saalihiina tanzilu rahmatu gannaaw bu ñu leen dee waxtaan rek yërmande yàlla day wàcc suñu borom moo def loolu ci ñoom boo seetee kattanu barke gi ñu donne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi ne ci ñoom moo tax nit ñi gëm leen te tey ñu ko bépp xol bu war a texe xol boo xam ne boroom war na texe dana la gëmloo waaye yàlla boo ko weddee bu fekkee ne sëriñ bi mat na sëriñ nga ziyaar ko waxtaan ak moom boo seetloo sa bopp boo fa jógee da nga xam ne am na lu soppiku ci yow dañu ne sëriñ bu mat sëriñ boo ko ziyaaraa ba jóge fa ñeent fukki guddi daañu la ko baal ñu yëkkati xalim ak bàkkaar duñu la ko bindal lu koy waral tooyal gi mu tooyal sa xol ci yàlla mu des ci yow nga di ko fàttaliku balay wowati nga gisaat ko wala nga gis ku mel ne moom loolu bokkul ak baatin bi ndax sëriñ ñetti xeet la cheikhu taalim cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu wane na ko ci xikmatu cheikh yi li nga xam ne nag mooy seenu bëgg ci laalal leen aslëf ci maam Cheikh Ahmadul Kabir bëgg ngeen ko lool. Alhamdoulilah TV. Alhamdoulilah TV, la chaîne